s'il te plaît. donc gis nga waaw honorable wax na ba dugg nag fi nga xam que ne bu ko néewoon day gën a leeral ay mbir bu ko néewoon dëgg day gën a doon dëgg ñoom day intervenir nag ab muy kii bi présentateur bi muy Bouba Ndour ci lañuy intervenir jaxase plateau bi jaxase wax ji andi malal tey dafa yaru sax moom mu ngi fi tey pourtant foo naa nekk sax mais ñoom ñëpp c'est leur rôle quoi jaxase affaire bi jaxase débat bi mooy li système bi di def globalement rek saa yu demee ba ñàkk dara day def politique de la table rase quoi defe naa noonu la ñu ko waxee wala de la terre brûlée ngeen kii ma ci commentaire yi maanaam dañuy jaxasewaat carte gi waaw neen xam nga jaxasewaat carte gi quoi pour affaire yi jaxasewaat comme ça kee bañ a continuer li muy wax yàgg nañ ko gis donc xam ngeen bu baax comprendre ngeen bu baax fu may waxee waaw ay technique de manipulation la ak affaire yooyu comme ni ma ko waxee woon sànq. dëgg yàlla wax fa dëgg yàlla on est trop mal à l'aise ngir yàlla dañ leen koy ñaan man j'ai une responsabilité morale tuuti ngir yàlla on est trop mal à l'aise on se regarde am na ñu ñuy seetaan lii buuba bi nga ko waree wax c'était quand Badara Gadiaga nekk fii nii naan ay seen kilifa dañ ko yàqtaan ak foofu nga ko waroon waxee quoi waaw c'était à partir de ce moment là nga ko waroon dagg ne ko xoolal instant yi on va vers le malaise au moins wala boog xam nga commencé nañ am mal à l'aise quoi donc allez nañ ko ne. ngir yàlla rek gars yi doo leen xaw a dagg affaire bi fii. waaw je fais ma dernière réaction parce que xaar ma terminer dama leen di ñaan gars yi xoola wax fa dëgg yàlla ay sénégalais yu bëri dañuy seetaan te lii mën na ñàkk on est trop mal à l'aise il faut que quand même ñu mën a avancer sur autre chose parce que bu ñu toogee ni toog di leen déglu am njaay indi jóg. on est trop mal à l'aise daaw de buñ ci dugal de am Ndiaye indi Diop mooy lan lii di Amadou Ba ak Badara Gadiaga nga naan Ndiaye ak Diop Ndiaye sax min nii fukki at maa ngi liggéey ak moom du ma ko xool ci bët du ma xool ci bët on a des gens qui nous regardent ñëpp a ngi seetaan les gens sont mal à l'aise ngir yàlla dañ leen ko ñaan affaire bi ñu je vous ai dit ngir yàlla quoi musuma nangu oui ma musuma nangu du ngeen bàyyi Amadou bul sonn fii instant moom ay requin ñoo la séq pour nga wax fi nii dëgg bu leer ni moom génn ce sera tout un problème de c'est la émission bi yëpp nag moom mais à un certain moment duñ la bàyyi nga wax de bu sonn c'est fini c'est pas être égoïste aussi musul nangu léegi li may intervenir parce que waaw mais Bouba xam nga ni bu ñu bokkee plateau bi barke Seydina Ali moom lu ma jàpp nit ne ma vraiment dama bëgg nga kii parce que je suis mal à l'aise barke Seydina Ali ma teggi ko dañ leen ko ñaan rek Bouba parce que c'est pas Bouba ay ngir yàlla quoi Bouba s'il te plaît Bouba may na Bouba s'il te plaît may na xool Badara Gadiaga instant bi ni lii jeu de faux type yooyu noonu la quoi nekk léegi moom may naa la ko parce que là bu ñu ko ne woon waxaatal tamit du wax leen lu non seen leader dafa yàqtaan gu ne xaw ma lan ak lan fii la xarit jaar nag gannaaw ba de amul lu mu wax il n'a rien à dire donc instant yi comme Bouba Ndour nee leen ngir yàlla may leen ma ak affaire yooyu moom day jéem a jaay l'enfançage tàllal ko loxo ndaa ko waa may naa la ko comme si c'était léegi instant bi il va essayer de se faire pousser des ailes d'ange quoi ñii bu ñu xamoon à quel point on les comprend on les voit dañuy gis seen ruux yi la ñuy gis te ñoom si xalaatuñu loolu noonu xamuñu que ni fii loo fi fësal am na ku ko mën a gis day jouer manipulation la totale ay baax na parce que émission bi ñun ñii ñëpp moomuñu ko sénégalais ñoo ko ngir yàlla rek finalement nañ lap li ci des dem gis-gis yi parce qu'il fait 2 heures moins aussi on a perdu beaucoup de temps ñu dem ci gis-gis ce qui s'est passé même Assemblée nationale finalement ay yaa ngi ma ko doon wax affaire échange bi entre Cheikh Diba Aïssata Tall Sall ñu bàyyi ba beneen juste mënuñu woon ñàkk massawu njaboot yi nga xam ni ñoom ñooy yeewoo Cambérène ak Rosso am seen doom yoo xam ne dañ leen ñàkk ci circonstances yi ñu yàgg waaw yow yaa ngi ko doon wax waaw vas-y ñu jaale ñëpp quoi ñu fa nekk vraiment ak ñu nekk Rosso benn nit rek mën na ko def yàlla na yàlla vraiment waaw yàlla na yàlla may njaboot yi xolu muñ
di ñaax ñëpp rek ñi nga xam ne yor nañu responsabilité ku nekk rek na nga ko assumer. et Sénégal jàmm la ñu séq foofu ca Cambérène xam nga ni goxu jàmm la donc nañu jéem a fexe ba nga xam ne fépp fi nga xam ne njuumte wala dara am na ko ñu régler ko gérer ko ni ñu ko war a gérer avec toute la rigueur bi nga xam ne moom la laaj et puis ñu dem ci kanam quoi mais vraiment ñi ngi jàlle gars yi. ñi ngi massawu famille yooyu ni ñu leen ko waxee et puis xam nga ñi ngi ci Achoura bi vraiment ñu bëggoon nit ñi gën a wàccee tension bi baaloonte ak ñu baal ñëpp ak ñaan yàlla may ñu teewe ko déwén yu bëri. mais der di jaale oui alaaji di jaale Cambérène oui waaw dafa am ñu ma fa xam di leen jaale bu baax a baax a baax a baax di wax yàlla na yàlla def ñi génn àdduna suñu borom dugal leen ci aljana bi gën a kawe. Der vous devez remarquer que émission bi mosuma ñëw attaqué kenn dañu may attaqué ma répondre dama leen may nag parce que wax na ñaari yoon ma waroon waxaat mais benn affaire rek laay préciser mooy Amadou Ba vient de confirmer que son leader était un client d'un prostitué ça c'est très grave. donc gis ngeen na xam saa nee na taxaw na ne may naa leen ko mais instant bi nii même chose que nii rek li ma leen di wax sànq day ñëwaat ne leen ay non day yàqtaan day affaire yooyu noonu léegi nag instant bi nii gis ngeen fi mu dugalaat débat bi nee na Amadou Ba vient de confirmer que ni leader am dafa doon seeti koo xam ne jaaykatu boppam la quoi waaw donc instant bii nii Amadou Ba li mu wax tamit c'est clair nee na ñooñu nga xam que ni justice boobu ñooñu jugé ñoom ñoo ne xale bi kon day kii waaw donc léegi neen nit ki dafa ñëw comme client comprendre ngeen fi ma bëgg a waxee léegi de ce même fait foofu nañu waroon jaar pour mën a am lu ñu takkal Ousmane Sonko am lu ñu ko mën a jiiñ am lu ñu ko mën a condamné muy corruption de la jeunesse boobu noonu yéen a ngi gis bu baax fi ma bëgg a waxee donc loolu la waa jii nii encore di indiwaat sur la table juste pour mën a jouer waat encore suñu xel waaw mais lii nii yëpp ça ne va pas passer ba même ça ne passera pas on sait bel et bien ce qui s'est déjà passé maanaam lii xewoon xam nañ ko lii xew actuellement xam nañ ko te fa ñu jëm tamit xam nañ ko waaw donc Badara Gadiaga moom ne vous en faites pas barki yàlla mënu loolu moom ne vous en faites même pas mënoo leen taxaw ci loolu ba jouer waat encore suñu xel c'est impossible. loolu yaa ko wax léegi et c'est très grave. waaw donc bàyyi leen di ñëw ci plateau yi pour attaquer ñun dañuy ñëw pour def émission def ci émission bi waxtaanee xam-xam. boo leen mënee waxtaanee xam-xam ngeen waxtaane ko boo leen mënul waxtaanee xam-xam. da ngeen d'accord ni ci ban nattuwaay xam-xam ñu leen di xoolal monsieur le ministre. ok donc naa ko yemale fii nii bon fii la vidéo bi jeexee sax mais voilà quoi alhamdulilahi rabil alamin yàlla na yàlla daal gën di ñu leeralal nit ñi ñu leen di gis nii waaw parce que instant yi moom Sénégal dépassé nañ foo xam ne ci li ngay wax rek dañuy basé wu pour ne waa kii kat ku baax la wala ñoom ils sont vraiment forts en manipulation waaw donc ñun dootu ñun nangu loolu noonu ñëw toog nii soo sa ne toog ngeen lu kii rek ñu ne kon kii ni ku baax la ak ay affaires yooyu noonu ñëw am ay postes yu rëy rek ñu ne kon kii am na diplôme yëpp non tout instant yi nii tout se vérifie tout va se vérifier waaw lii dëgg nag moom xam nañ ko jant bu nee fàng nekk ca kaw ku ne lii du jant daa fekk da ngaa bëggul a gis wala da ngaa gumba c'est aussi simple que ça waaw donc mooy noonu maa ngi yemale vidéo fii comme ça parce que léegi waxtu bi jot waaw ma dig leen day ci beneen vidéo bu leen fàtte nag wax ma seen xalaat yi tam ci commentaire yi da ngeen aimé vidéo bi partagé ko comme ça après ñu gën a kiiwaat naa ñëwaat xam naa ci kanam wala suba ak jàmm insha allah temps yi moom dinaa gën a régulier quoi incha allah dinaa gën a régulier li mu fi gëj yëpp nag wax dëgg yàlla waaw njaboot la rek nga xam nga doon un nouveau père de famille ak affaire yi noonu donc comprendre gum yenn affaires yi donc mu ngi noonu quoi léegi temps bi lu ci ëpp il faut nga partager ko ak njaboot bi donc liggéey bi tam da ci xaw a souffrir tuuti loolu mooy problème bi mais fu nekk nii maa ngi organisé wu de telle sorte que dinaa mën a def vidéo ba pare tamit xam nga alhamdulilah rabbil alamin daal waaw ngeen def ci ñaan bu baax a baax maa ngi leen di dig daje ci beneen vidéo incha allah rabbi jaa ngeen jëf